waaw Lac Rose ak Liss Ndiago te combat bi da ko nëbb te ñu bari duñ ci wax. boobu mooy combat bi nag bés bi waaw boobu nag gis nga bii mooy grand combat bi waaye boobu mooy combat bi. mooy taaral bés bi. mooy taaral bés bi ndax Liss Ndiago ñaar ñii ñëpp muy Franc muy Ama li ñuy mobiliser moom da koy mobiliser waaw da koy mobiliser te combat bi ki muy dajal na jàpp ne gaynde gu jóge ci blessure la. ah oui Lac Rose bu dul woon blessure am Liss du ko am bu dul woon yoon wi mu jël pour ñëwaat jaar ci xale yi di daan di ñëw di daan mais kon Liss du ko am. defal nànk rek du ko am parce que tolof a tax mu am ko na jàpp ne Lac Rose dàq bëri ci Fass Lac Rose gën a ñeme ci Fass laajal ñi mu dajal xale yi mu dajal te it bul fàtte ne Lac Rose équivalent ñoom Franc la Lac Rose équivalent ñoom Sa Thiès la consort ñoom Boy Niang kon Liss su ñëwee pour jël pour am Lac Rose pour def transit dem du yomb ci moom waaye kii tamit na xam ne xale bu am sañ-sañ lay bëreel xale jàmm gën ni dañu am sañ-sañ te dañu gëm seen ginnaaw mbëru people la ñu parce que ñoom li leen di domte mooy people bi ñu dëkk waaw dañu dëkk ak seen population dañu dëkk ak seen ambiance loolu rek mën na leen doppe si Siteu looloo koy doppe lii doppe Siteu mooy doppe Liss Ndiago. mais dañoo gis ci moom benn masse boo xam tamit xamoon ko jékki-jékki rek ponkal est-ce que loolu dina ko arrangé diggante mag la. waa déet ça dépend lu ko may lan moo ko may waaw ndax entraînement naturel moo ko may mala dafa maf ñàndu yaram bi bu dee dafa maf ñàndu yaram bi moom musiba la ndax Lac Rose mbër la boo xam ne day bëri à l'usure waaw day bëri à l'usure moom it mais bu fekkee xale bi dafa am forme naturelle bi ba yaramam jox ko li ma koy jox attention Lac Rose aussi war na xam ne xale bi mën na ko résister ndax gàttul ci moom dañu tolloo ñoom ñaar presque est-ce que moo sut xale bi sax voilà loolu mooy affaire bi bu ci xale bi boolee nag am forme bu normal ba pare am vivacité am rapidité moom it na xam ne am na adversaire bi bu coriace waaw foofu nag lan mooy déterminer seen bëre mooy xeex ba ça dépend ci xeex bi kii gaucher la xale bi gaucher bu taqa la kan la kaawoo Zos du kii Zos du Lac Rose du Zos de waxuma mënul dóor Lac Rose mu daanu waaye Lac Rose du Zos déedéet Lac Rose du Zos waaw Lac Rose du Zos waaw Lac Rose du Zos nañu yokk yar gi yar lu mu la mayul ñàkk yar mënu la ko defal violence bi nañ ko arrêté ci làmb ji ñun xeex nañ ko ba sonn xeex nañ ko ak xoolal tey léegi dootul public bi ak police autant public bi la woon ak police bi autant encadrement ba mbër yi la ak police bi léegi mbër yi ak mbër yi la lu ko gën a ñaaw léegi ñooy def histoire ñooy def violence entre seen biir ñoom mbër ak mbër ñooy def violence loolu rafetul li ko mën a dindi mooy CNG bi bàyyi maslaa gi muy def Malick Ngom na bàyyi di maslaa ak mbër yi maslaa nag bokkul ak collaboration collaborer la ak ñoom ci texte yi boo ci amee xarit nag bu la neexee yéen xam na waaye bu fekkee ne yaay président CNG àndal ak mbër yi ci texte yi. lépp lu fi Alioune Sarr defoon ku ko dindi yàq làmb te yàgg naa ko wax bi muy dem laa ne fi mu indi règlement bi loo ci dindi yàq làmb ji te am na loo xam ne mi ngi seen xel pour di ko jéem a dindi mooy di dem a toloore yenn affaires yi attention li taxoon ñu def yenn yi chronogramme bee tax làmb ji dafa am chronogramme dañu leen ne
làmb ji mi ngi commencé 16 heures war a tas 20 heures heure boobu da nga ko war a séddale da nga ko war a séddale dañu ne CNG entre 16 heures ak 20 heures da nga ko war a séddale ba ku ci ne nga jox ko heure bi mu war a am làmb ji jeexee heure boobu mooy lan entre amateur bi dafa am ci heure bi supporter yi dañu am ci heure bi da nga koy séddale chronogramme la ba nga xam ne bu 20 heures jotee dañuy siffler grand combat bi. da nga gis benn promoteur tamit ñu ne ko 20 heures la jeex mu bëgg a tëgg 10 combats bëgg a indi benn waykat muy concert tamit. waaw yooyu yëpp xaj na ci chronogramme bi parce que prestation bu ne boo ko joxee heure bi mu yellool rek mu jeex mais bu fekkee ne da nga indi nit ci programme te joxoo ko heure ba laisser aller mais laisser aller man su dee da nga ma jox pour ma ñëw animer nga seetaan ma mais man damay jaay ci sama bopp man musicien bi public bii duñ ma rëcc damay ñëw ne la benn morceau ngay tëgg ma la ñaari morceau ngay tëgg touche yi dañ koy limiter n'est-ce pas tant de minutes loolu mooy chronogramme amateur bay toog sóor ko ndax toogaayam boobu mën na toog de 15 heures à 20 heures ci benn barab day soxla boppam day bëgg a julli day bëgg a nangam est-ce que wéram may na ko te mënul ñàkk ñëw làmb parce que bu ñëwul làmb biyee du jar. ñu gis tam mbër mu ndaw day bëri ñu soufflé combat bi mbër mu mag ñëw dugal cumbukaay ñu arrêté waat combat bi loolu tamit est-ce que du tardé la. waaw loolu ci heure bi la. waaw ci heure bi la waaye mbër mi nga xam ne bii boo ñëwee fekk ñuy waaj a siffler waaw ci côté touche bi nga war a teg say bagage ba làmb ji jeex loolu tamit lépp CNG bi rek la organisation bi rek la ak tamit entre buntu ba ak géew bi war nañu mën a am sax ay tëyku wóog di waxante foofu la technologie bi toll di waxante diwa ngi ci buntu bi de waaw kon nañu kaay nañ téye ko noonu ba ñu siffler ba pare nangam ñuy waxante làmb ji communication bi dafa war a jàll au niveau du CNG Malick Ngom dafa foofu li muy def yëpp am na fi ñu koy xaaree mooy innover yokk loo xam ne lii wóor na la ne day tofu ci li fi nekkoon li Malick di wax foofu lañ koy xaaree waaye kanta bu fekkee ne li fi Alioune Sarr doon def rek la ñëw di continuer baax na waaye tamit nga dolli ci loo xam ne dañuy xam ne lii yaa ko ci dolli c'est important li mu war a concentrer mooy chronogramme boobu ñoom arbitre yi mais lu tax ñu wàññi temps yi mu ngi combat yi ñoom ñoo ci travailler ñoom arbitre yi ñoom ñoo ne ndekete 15 minutes mën nañ ko yóbbu 10 minutes 10 minutes mën nañ ko yóbbu 5 minutes léegi ndekete gagné nañ ci. non loolu au temps la. ki ñii boo leen bëree say léegi mbër dee li mbër yi daan bëre. li ñoom Birahim daan bëre. ak ñoom booy ñaa Birahim 90 minutes la ñu bëre presque bëri nañ ko. moom mënuñu ko bu ñu booy ak maas yi ñu yor nii ak suuf si nga bëri loon 45 minutes attention kon mën nga rey mbër yooyu amul bon moo tax ñu def ko loolu. arbitre yi bokk na ci ñoom seen contribution ba ñu gérer temps bi ba mën a chronogramme bi yem fi mu war a yem. loolu daal mooy suma laaju Malick bi loolu laa ciy wax di ñaax Malick Ngom mu gën a taxaw ci chronogramme bi làmb ji di commencer à l'heure di jeex à l'heure parce que problème sécurité daf ci posé wu parce que dajale ay ñoo xam ne ñii ay kayit ñi ngi ci di xaar mu lëndëm te ñoom du ñu seetaan làmb ñu ci bari du ñu seetaan làmb ji dañuy tëdd seen kër nelaw ba frais xam nga frais ba 19 heures nga jóg sangu ka toog ca làmb ji depuis 4 heures ba 20 heures génn ak coonoom nga attaqué ko yaa koy ëpp doole attention looloo tax problème sécurité boobu avant pendant et après moo tax combat bi je lance appel à Albourakh Baye Ndiaye mi ngi ciy jël ay matuwaay sax gis naa ko keroog réunion bi mu taxaw ci pendant avant et après ma nga ca maa ngi ko ci gën a ñaax parce que xam nga saay-saay lépp lu ko jaral pour mu yàq sa bés na la jaral lu ko ëpp ba sa bés bu yàqu
waaw foofu laa koy lancer appel moom it di ko ñaanal mu réussir ci jàmm ñi mu fi indi ñëpp ku fa ñëw jàmm ji nga fa ñëwee nga delloo ko moom it lu mu am mu muurloo ko ay ak saafam ak Albourakh Production loolu daal laa koy ñaanal waaye daal violence bi daal li Malick wax luñ ko mën a bàyyi ci làmb ji bàyyi ko mbër yi xam ne làmb ji mooy seen teraanga lu waaye am ci làmb ak ku mën a doon mbër yi la ëppale nit nag li koy teral da koy sàmm nit li koy suturaal da koy bàyyi xel te mbër yi nañu bàyyi xel loolu te ñun waa làmb aussi magi làmb yi nañu yëkki seen baat te wax su ma waxee xale bi mere ma too ko su ma réagiré xale bi nangam waa gi nangam matoo ko nit da ngay mat li nga doon. mais booy xool reporter yu bees yi ñoom ñooy xabtal sax mbëri yenn kàddu yi dëgg. waaw dañu xamul parce que boo amul kii nu mu tuuti xam nga li ngay def boo ko conceptualisé wul. boo ko conceptualisé wul pour nga génne xam-xam day jafe te yow comme xeex moo ne sa kanam yow yaa njëkk violent te du xeex sport la. da nga dégg sax yenn reporter yu bees naan yàlla iblis xeex doole mais loolu est-ce que jullit dina ko wax. ah boo ko déggatee daal indil ma élément bi koo ko déggati mu wax ko daggal ma ko envoyé ma ko baat yooyu jox ma ko ma réglé ko ñoom man xale yi dama leen di woo léeg-léeg ku ma ci jot dama lay woo parce que ñooy suñu relais suba ñun waruñu bàyyi benn côté violence di fa am xam nga lu tax bareetuma tànk ci làmb ji li may wax ci rajo bi moo ëpp dem suma kër léegi de loin laa koy xool pour mën di xool yenn yi sax di ci mën a wax ndax boo demee la lay préoccupé doo ko tal man moo tax dama jël recul ci làmb ji ci lu bare yem ci wax ji télé bi sax feeñatuma ci presque Mahamadi laay bàyyi rajo bi ëpp samedi 15h ba 17h ma wax li ma xam ak yu mel noonu yu mel ni yéen ñëw bon ma xam la koy wax Malick ma ne ko yéen foog ma nangul leen ko tey ndax mosuma def ak yéen làmb waaw kon war naa leen mën a def ak yéen làmb de temps en temps ñuy def làmb parce que tamit surtout côté Médina dafa tumuranke ci làmb waaw loolu bëgg naa bés ngeen ñëw ñu waxtaan ci écrit yu ne foofu entre Soumbédioune genn wàllu Fass ak Fass Benno ñu fa ne ak lan bon léeg-léeg ñu ne la waa Bawol fii la ñu ne léeg-léeg ñu ne toxu noonu léeg-léeg ñu ne dañu tasaaroo yooyu nag te xoolal làmb ji ni mu mel Pikine vraiment mi ngi fonctionné Pikine Parcelles et Vue du Sud Fass moo daan daral loolu te Fass dafa dévalué wu Fass ñi fi dëkk ñi kii yëpp presque dëkkatuñ fa seen mbër yi sax am na est-ce que mbër mu yeewoo Fass am na bu dul Fass Benno boobu Ada Fass moomu Fass originalu Mbaye Guèye bi est-ce que bari na xale yu fay yeewooti bareetul boo ne ay xale yi doog a door ak yooyu rek mais ñoom ñu sëpp yeewootuñ fa sax wala supporter yi nga xam ne ñoom vraiment sookalu Fass lañu ñi jeexal nañu relève bi est-ce que ñi ëpp ñi ngi Fass léegi yooyu yëpp sa mi ngi joué te war nañu toog waxtaan nag ci affaire làmbi Médina ni mu meloon ak champion yi ñu amoon de Youssou Diène Mbaye Guèye de Mame Gorgui Amadou Kati Diop ñooñu ñëpp sunu baay yooyu sunu grand yooyu nga xam ne sunu kilifa la ñu woon attention nañu def làmb Gueule Tapée mbappati Gueule Tapée yi Gueule Tapée mbër la ko dafa ba tey terrain xeraw bari dañ fa mbappat ba tey booy fàttali ko jàkko sanca ba boo leen laajee alaaji Kati mu wax leen mag ñi fa bëre mbappatu yëpp ñoom booy bambara ak yëpp ñoom père riche ñag yëpp jaar nañ fa man dama daan waxtaan ak ñoom ci yooyu mbappatu Youssou Diène ku ne xam na ne fa la Kayre ak Moustapha Guèye lu ko xeex nañ fa seetaan nga ko mbappatu Soumbédioune ma ne mbappatu Kayre suma rappel Zallo est-ce que daanu fa Tyson attention mbappatu Zallo buntu kër Youssou Diène mbappatu Zallo luy 37 angle 20 mais yooyu yëpp c'est des histoires ak mbappat yi daan am Assane Diouf ak Djib Diouf ak xale yi fa lu ko waaw yooyu yëpp voilà merci beaucoup. malheureusement ñi ma leen di tuddal doo leen xam sax yéen
am na combat boo xam ne xam naa ne dootuma ko seetaan ba yomal xiyam Seydina Diagne ak Kayre numéro 1 moom la Kayre mii tuddee boppam Kayre santul Kayre jawlu sant may sa jawlu tudd ki mu tuddee boppam mooy Kayre 1 Kayre 1 écurie Mermoz la nekkoon dëkkoon Rëbës gis nga avenue Clémenceau bii foofu garage su mécanicien yi foofu la dëkkoon xereñ laa te mën a bëri Seydina Diagne ji mbëru waalo boo xam ne bii moo gën a wex xattan ñi nga bëre woon ci stade bu mag bi combat bi dañu dem ba ñu ne bu leen kenn atteeti xam nga fu chute bi am ci tartan bu xonq bi parce que Seydina daan mais ñoom ñaar ñëpp la ñu yëkkati da nga naan boo ñëwee fekk làmb ji jeex da nga naan ñoom ñaar ñëpp a daanu combat bu metti ak beneen combat boo xam ne ndeysaan ci Boy Niang Robert de billahi dama gis ñuy bëre ba dem ci ca barrière yi ñu ubbi barrière yi ñu sar ñoom ñaar arbitre bi topp leen ca sar ba ca bagazoo ba waaw ak combat Boy Niang Birahim Ndiaye ba mujj bi combat bu métti te Birahim tey ci chevière bi daan ko combat yooyu day combat yoo xam ne daf may marqué ba léegi Papa Kane tubaabu joor na mu jeexe ba Senghor ba Abdou Diouf bëggoon jël décret ci làmb ji oui na mu jeexe ba Abdou Diouf ne dañuy arrêté làmb ji yooyu yëpp fekk yu ma fekkee la. man jaaxaloon na ma lu tax waxoo benn combat Mbaye Guèye jaaxal na ma. benn combat. Mbaye Guèye yi nga lim man gis nga wax si benn combat Mbaye Guèye. ah waaw non yow xam nga Mbaye Guèye sa mbër xam naa de mais Mbaye Guèye ci ñun idole la woon. dañu màgg rek di ko dégg dañu commencé xàmme ràññeer di dégg Mbaye Guèye di dégg Mbaye Guèye ba bay dem Fass muy préparé ñu taxaw ci buntu kër gi. dernier combat bi nga xam ne dem naa ca mooy contre Alioune Fall bi ñuy toj làmb ji bi làmb ji toj arène sénégalaise li tax ñu ñëw Iba Mar Diop laa lay wax parce que Mbaye Guèye Alioune Fall ñoo waroon bëre Mbaye Guèye ñëw ne fii cumukaay Alioune Fall ne fa cumukaayam ne ñuy def caaxaan ñuy dëgg mu jël bagage am dëpp kaay toj làmb ji moo tax bëreetuñu arène sénégalaise Mbaye Guèye idole la woon Mbaye Guèye c'était pas n'importe qui Mbaye Guèye bu ñu la masaan ne mi ngi ci koñ bii ñëppay dagg gis nga ay Modou Lo kii Balla Gaye kii yemuñu fii Modou Lo Mbaye Guèye ci bayre déedéet Mbaye Guèye rek cet jamonoom ah non attention lu taxoon ñoom Double Less jox ko boole ko seen biir te tollu woon nu ñoom lu tax ñoom Robert boole woon ko seen biir te tollu woon nu ñoom lu tax ñoom Moussa Diam joxoon ko respect te tollu woon nu ñoom Mbaye Guèye guddul woon rëyul woon waaye xoolal moo tax bi ko ñoom Alioune Seye ndem si yàlla bëgg a bëreek moom mais daf leen xeeboon nee na te pourtant ñooñu waroon a bëreek ñoom Mbaye Guèye dama lay wax Mbaye Guèye idole la woon Mbaye Guèye ñun dañu nekk xale di ko dégg di màgg di ko dégg di ràññee di ko dégg bàyyi ay 75 ay 74 75 mook ñoom Robert mook ñoom Double Less mook ñoom Moussa Diame mook ñoom Papa Kane ba ñu commencé di dem stade di ko seetaan yi kooku mooy Mbaye Guèye ci ñun ñi nga xam ne dañu dëkk entre Médina Fass Gueule Tapée ñun idole la woon ci ñun combat yi may wax nii bokkul Mbaye Guèye beneen affaire la woon waaw beneen affaire la woon ci siiw ndekete Falaye Balde moo doon idolu Mbaye Guèye Falaye Ama xam nga fu mu dëkkoon luy 39 angle 16 waaw foofu la dëkkoon Falaye Balde luy 39 angle 16 la dëkkoon Mbaye Guèye di jóge Fass di dem këram di ko seeti Moussa Ñing nee na moo ma nettali Moussa di jógee di dem seeti Falaye di fa dajeek Mbaye Guèye boobu miinantewul ak Mbaye Guèye nee na mi ngi miinee Mbaye Guèye bi mu koy njëkk gis kër Falaye la ko gis rue 39 angle 16 Falaye waa Médina la moo diggee Ama di nuyu waa kër yaayam yu 41 Ama doomu Médina la si doomi Médina la Ama doomi Médina la Ama lébu la ci genn wàll ndeyam
lamb léegi nag lan moo la ci gën a faral actuellement comme naka. ban lamb moo la ci gën a marqué quoi. bon je ne pense pas que lamb commencé doon na dana ma marqué yi. déedéet pour xale yu bees yi. non non benn manqué dootuma marqué léegi. benn kiiwuma ci marqué tuma ci parce que bon xale yi mënuma li may wax daal mooy encadrement yi nañu gën a liggéey xale yi ci technique. waaw technique waaw. am na mbër moo xam ne aussi marqué na ma Zallo. waaw Zallo ma marqué. Zallo ca Zallo ba waaw ma marqué. Zallo marqué na ma. combat bi gën a gaaw ci làmb ji nag te bëree guñ ko ba léegi mooy Balla Beye numéro 1 Alassane Diakhaté combat boobu xaw ma benn seconde la xaw ma ñaari seconde la combat boobu. Balla Beye 1 bii attention yàlla day dénkaane ndekete mayewul man Balla su ma rombee rek sama xel day sori. Zallo bu moo ko xoolee rek ak Zallo toll ci làmb ba tëgg gémmiñ gi ba romb la génn ci mukaay parce que démb mu ngi koy wax fi ci émission bi ci la doon wax nag lan moo ko doon doppee nee na ay woyu rap la doon wax man gis naa muy tëgg gémmiñ gi daw rek bu génnee ci waaye Zallo bu doon mbindum alxuraan ma ne la Mbaye Guèye ko maas Zallo bu doon mbindum alxuraan Mbaye Guèye ko maas Zallo Mbaye Guèye liggéey ci moom liggéey bu wér te Mbaye Guèye loolu dañ ci waxtaan Zallo it carrière am manqué na ma ñu bari sax bari na xëy na beneen yoon ma génne ñeneen ñi waaw parce que damay bañ a jël temps émission bi waaw mais pour bëre moom déedéet man gisuma génération bi gisuma kan moom ma fi jaaxal ci bëre kan moom ma ci bëre boo xam ne bii dinaa ci yéemu déedéet parce que xale yi nañu gën a liggéey technique bi parce que jàppante taxaw dafa bari téyante boo xam ne bii xoolal xale yi rek bu ñu jàppantee ngemb xoolal nan laa lay njëkkee ci ngemb di te actionné wu ma balaa ngay ñëw xoolal Eumeu Sène Bombardier bu mujj bi pour man na technique rek technique waxuma mënuñu bëre de waaw mais kenn man xam nga Eumeu Sène Bombardier chute bi bi mu koy wiite da ko wiite te wiite ci technique wu làmb la bokk mais doo dégg xale yi du ko utiliser parce que xamuñu ko da ko wiite mooy ni ma ko téye ubbil ko fàq ko mu ñëw mu dégagé wu da ngay dégagé wu firi xale yi duñ ko bëree am na technique bu bëree yoo xam ne xale yi duñ ko bëree balaa may dégg ñu ne plaqué luy plaqué man plaqué laa xamul lan la waaw loolu sax xattar bu ñuy sukkar bi lañ booy xattar bi ñaaree lañ koy wax yooyu yëpp bon c'est des kii de technique de lutte yoo xam ne bëgg naa technicien làmb yi di ci waxtaan parce que ay technicien rek na ci làmb ji mais foog ñuy waxtaan ak xale yi ci action yi luy song luy rañaan loolu tamit c'est problème la maa ngi la koy wax léegi kaawo na ko arbitre bi yëkk na loxo déedéet kaawo du chute kaawa mooy ku ñu dóor nga jànnaxee waaw chuteegul nit mën na kaawa ñu ramassé ko mu daanu nit mën na kaawa ci biir kaaw bi mu daanul boppam parce que mënutul taxaw yooyu yëpp dañ ko leeral ci làmb ji yow ci lu bari waaw merci waaw merci beaucoup merci Dak Médina ci occasion bi pour gën a waxtaan ci lu bari ñun daal ñi ngi fi di joxe sunu xalaat ak sunu xam-xam li fi mag ñi bàyyi daal te ñu koy gëstu parce que làmb ñaar rek la loo fekkewul ñu nettali la ko mu wér ak loo fekke làmb kenn du ko inventé c'est de l'histoire la boo xam ne dañ koy bind pour xale yi ëllëg c'est pas pour rien ñu naan la drapeau AOF de 42 à 69 c'est pas pour rien drapeau Afrique occidentale française Abdourahmane Ndiaye jël ko mu jeexee ci Boy Bambara en 69 bi muy daan Mbaye Guèye tournoi boobu c'est pas pour rien avant l'indépendance ba ñu dundaati indépendance ba 69 mi ngi ci làmb ji te man mën naa la étaler ñi ko bëre yëpp ba 69 mi ngi fii kër Boy Bambara moo tax ñu war a wut musée pour la lutte je profite sur ça
Malick Ngom bu bëggee yokk dara ci làmb ji loo xam ne ñi fi jaaruñu fi na créer musée ñu seeti Robert bu ñu seetee Robert plastique am yooyu balaa xale yi di ko réeral mbala soccu ba ñu ñëw indi ci musée bi bu fa ngemb nga desee ñu jouer musée bi loolu nag budget la laaj ministre de la culture moo ko war a créer ñu budget dem seeti leen dem seeti Abdourahmane Ndiaye Falang lan la bàyyi ba ci tëggkat yi ñu seeti bàyyi bu naa lan la fi bàyyi anu sabar ga mu daan tëggee ndegam sànniwuñ ko ñu ñëw indi ci musée bi ne kii mooy bàyyi bu naa mën a ndàngam il faut ñu créer musée pour la lutte bu fekkee arène bii dañ ko tabax à 32 milliards bëri rek lañ fay def kon amalaguñu njariñ war nañu mën di visiter arène bi am musée boo xam ne bu touristes yi ñëwee dañu war a dem di visiter l'arène nationale bi ci desit ñu fexe jaay arène bi commercialement façatu arène bi bari na nañ ko jaay sponsor yi directeur stade bi ak waa làmb ji war nañ mën a collaborer wuti sponsor di jaay façade yi par contrat oui di jaay façade yi par contrat parce que tey bu ñu jaayee façade yi 1 milliard ou 2 milliards annuellement ñu jaay ko ku mel ni ñuy jaay warga wala ñuy jaay meew wala nangam mais attends làmb ji kooku loolu làmb dina dem ba xëy na booy tëgg làmb sax ñu exonérer la les droits d'organisation et tout loolu dafa baax ci làmb te loolu maa ngi koy lancé wax naa ko fii ci émission te maa ngi koy lancé waat CNG bi fi ne bu mënul créer plus am mooy tey mu yokk musée ci làmb ji d'autant plus que l'utile à l'agréable sport culture ñoo bokk ministre waaye mais profito ci budget yooyu ñuy dugal làmb war na mën a bind ministère de la culture pour ñu def musée ci biir làmb ji su ko defee bu touristes yi ñëwee di visiter waale l'arène nationale mu am ay conservateurs yu fa ne ñuy jàngale làmb l'histoire de la lutte fan la bëri bi jóge ñu ngi koy wax la lutte avec frappe là bientôt man maa ngi ciy gëstu lii mu am 100 ans bëri dóor bi laa wax de amagul 100 ans c'est la lutte traditionnelle moo am 3000 et quelques ans fii depuis Meesa Wali Jonn à nos jours c'est de l'histoire làmb ji dañ ko jàpp ay fowukaay nga bëre ko dóor ay yëbata moo tax c'est pas n'importe qui moo war a diriger nañu xoolaat bu baax làmb ji c'est de l'histoire balaa mu ñuy réer même à l'université bi war nañ fa mën a jàngale la lutte waaw merci beaucoup. Merci beaucoup. Jërëjëf. Yaa Imam.